nañ dem rek jarul sax mu ñu koy jox parce que duñu ko jox le quotidien ñëw ak ñim ci ci suba inshallah moy AGU EMS waaw ñoo dem magistrat du Sénégal Sénégal waaw mais mbir mi nak benn bang la fa tay ñett koy xëccu de nga ko waaw Mariam Gueye Diop ni de nga Mariam Diop Gueye Souleymane Téliko ak Maguette Diop ma fa nekkon waaw kay way te xam nga Souleymane Téliko mom temps passe dañ ko bëggono yobu conseil ci conseil de discipline ndax waaw kay consultation à domicile yam doon wax ñakku démocratie bi ñi waxati ci biir réew mi dëkk bo xamni kenn du wax enquête yene kay ñew ak ñim ci la guerre de Troie day lañ ko bindal mom tay titre bu rafet waaw ba légui jogante UMS voilà mom la mom la de nga lool waaw waye mom enquête ba tay jilé ak le quotidien wax nañu ci kaddu yi ay avocat wax xaf wax oui ay avocat wax Khalifa Sall Al Adja bo beugé dég deug ñom dal nénañu Khalifa dañ ko wara libérer d'office nañ ko bayyi mu ñibi mais député la man xala ñi ñom nénañ dañu yaakar né xala ñi dañu wat légui Khalifa député la yaakar amna immunité dé ah moy tédeli sama ah wa mais non député la nañ ko bayyi mu ñibi dég ko maître Kélédor moko wax sehelé d'accord merci beaucoup benen yene kay okay la sene kay ñew ak ñun ci yérim saw même boudé ñing koy tudd ci walum tigoje ak yoy banque bi BND dañ ko génné ci capital ba encore waaw waye nak mom bolé ci ciowlu bari dé néna fukki milliards ak ñaaram nañ ko ko jox yam ci dugaloon wallahi man milliards mo fukki milliards ak ñaar da ko ci dugaloon wala gene biñ ko ci gene ak ndampay bi deet nañ ko ko jox rek khalisam la wax d'accord réclame 12 milliards dal lay sakku mom fim nek ni d'accord deeng lolo vox populi ñew ak ñin ci abo abel cham responsable appel ci la way tam mom mo nek président au collège ba ci ARTP solo natango merci beaucoup mom dal neena milicom dal bu juboé ak keneen ko dul war yi nguur gi mënul def dara luddul and ja d'accord moy ciowal tigo bi dañ ko reprendre rek duñ ko reprendre deeng lolo waaw kay way ci journal bi ba legui wa yana mar adja and nañu ak amnesty grado lama la waxon demb waaw gor way ñom dal fi nek ni xam la lañuy sakku nguur gi na ndamp million gu sénégalais yoy nga xamne danaka wote won ben million bi waaw ñen ko ndamp ku ne dox ku nek ben million alaji bok nga ci wala gat yaay li di ta ñu de suñu gon duñu wané suñu waaw waaw yi man kay sa way mom buma gentone ne mom fi nek ni mom ndampay da ci am ndampay da ci am hein ayo e goné ndampay da ci am kay kon duma ko takal en plus da ngay aji ndampay bobé bax ci yow lolu yobul waaw vraiment mais dajalel ma rek yow ci say connaissance deug chat nak bu yana mar mom néna ñom légui dañ dul yamati rek wax yi ñu mujjé wax ni ñi jëli leen seen carte def leen li ak li danañ wacc ci mbédité place publique yëpp danañ fa dem wax ak askan bi oui gën leen yé baax na ci ba paré li leen gëna miti moy ministre intérieur bi ñom ñu doon sakku mu dem far tonton sax félicité ko faaf wa lu ngui koy félicité ci télé incompétence wala ci yëpp gi mu yëpp sénégalais la ko maki félicité wala ci lan ci lu ngui ko félicité ah ngay afi wax len way hein lolou la chat lolou la wax chat yara ma xam nga alaji day dem makka baye ñu fi ah man de way yana ma wax de ñone bour dal senegal gi mom li rek la télé satch ak loubal bour mom senegal mom boko nekké mom ñetti lañ la xamal ñom ñoo wax du samay kaddu nak libération ñi waccu kité taluñu ko ñu tié ci aéroport ah baxna libération ñew ak ñin ci milicom wari essa té lion bi ak ñamu andal en tout cas bras d'affaire bi dal amna digënté kabirou mbodj mi ak yërim saw kon xulo bi dal jéxagul ba légui dédét mu ko ci kër wat la nak merci ciowal milliard la dé ciowal milliard la wa mi adja le témoin néna wa ablaye wad tay bu yalla dogalon mu ba wa est ce que pds niñ mëna dem aladi yow tam li né fanké ndu ko jéx wa no tontu len rek bu ñewate ci législative yi kay gis nañ wax deug yalla le fe wad wa no même ñi sétane sax buñ mëne dugg nañ wota ci 88 bi ndé dimbali ñu 628 89 90 waaw mais ablaye ndax bu démé wa pds ñi ndax ñom mëna ñoo pousse démal sen bop président doudou wad ñi ngi lay xaar sa intervention merci beaucoup doudou wad mo wara tontu wa sit quotidien ñew ak ñin ci bago farafene bi frontière sénégal ak gambie gi lu fa mën te xew ci musiba mbaba kumba bu mbett kenn bak be nga xamne fim nek ni danaka neena ni
Moussa Fakh Guirassy.
Ben. Wow. Ah oui, ah, il le faut, hein. Def na Diego yu am solo Kédougou. Niveau sax. D'accord. Baba Diaw niveau. Skour bu norowul dara yi politique. Mm-hmm. Billahi. Donc ce sera dimanche après journal Flash 20h. Merci beaucoup. Ahmed Aïdara ak Moustapha Guirassy. Voilà. Dire ngeen jeuf ñu wëyé li nga xamantene mom moy sen matinal filé quelques secondes rek ñu ñëw ci li nga xamantene mom moy xibaar.